lim fi yak bari na depuis ñaari at yi depuis 4 ans yi dal lim fi yak bari na trop wa parce que fim legui ni commencé na mélanger tari ay keur amna ben village bu mu lek ba mu jeex deux village yo xamné lek na mu dugg baaw jey ak sanj lek na ba jeex mi ngi mélanger plot mi ngi commencé tej keur yi daanel lek amna keur yu mu jott commencé den daanel bon fim legui ni nak suñu problème yépp moy ku sud bi ci ko ci dafa am ben sud bu nek ci kaw ñu soxla ko pour ñu aménager ko jox ko nit ñi pour ñu dëkke ko lolu moy suñu problème fiñ tollu.